أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. mbokk yi lii ci suuratu Yassin la. Yassin mooy numéro 36 aaya bi mooy aaya 69 70. yàlla dañu fi wax ubbil nga xool yéefar yi doon xas di saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tontu leen ne yonent sallam nekkul ci seen niveau, mooy le bas niveau, xas di saaga déedéet, ay poésie ay woy ay caaxaan déedéet. yonent sallam lu mu leen di wax mooy lan? in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. lu mu leen di wax fàttali la boo xam ci yàlla la bàyyee ko, waaye mu nekk alquran boo xam ne day wax lépp mu leer nañ ñi, day wax dëgg. alquran day wax dëgg ndax kàddu borom bi la subhanahu wa taala, te yàlla ragalul kenn, lépp lu yàlla wax dëgg la subhanallah. bu yeboo nag ñu nëbb ko, waaye nag kàddu yàlla du soppeeku. yàlla mu ne day xuppaate nag kan alquran bi dañuy wax mooy safara, soo jaamul yàlla mbugal yu lay xaar sa biir bàmmeel, ainsi de suite. yàlla na yàlla musal ci safara. waaye nag li yundira kan man kaana hayyan, ngir yow mii di dund. lii suratu Yassin. kon Yassin nekkul loo xam dañuy bàyyi ba nit ki dee ñu ne nañ ñëw wàcceel ko kaamil, nañ ñëw jàngal ko suratu Yassin ku ci nekk 30 xaw ma lii, déedéet. fekk ni nit ki daanul julli, daanul woor, daanul topp alxuraan ak sunna. bu la adduna bi yëpp jàngaloon alxuraan du la njariñ. subhanallah. jaamul yàlla loolu rek a wóor. gis nga boo jaamoo yàlla di jàng alxuraan yow avant ngay dee, mais jànguloo alxuraan du sa programme, bokkul ci say programme. topp loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo génnee azaka, doo woor, doo julli, wala booy julli da ngay bàkkale say julli, yaa ngi lekk lu xaraam, yaa ngi tooñ nit ñi. subhanallah. topploo alxuraan, topploo sunna, jàngale saxaaba yi yitteelu la. subhanallah. nga topp ay folklore, caaxaan, woy, ay mayante, ay fit, ay mbir yoo xamante ni yow adduna bi yaa ngi nekk ci ay situation yu jafe, nit ki jàppalewu la ci, nit ki naan da lay jàppale bés penc, ay naxaate. yow nga nekk ci ay mbirum caaxaan ba jaamuloo yàlla, nga ne boo deewee dañ lay wàcceel kaamil. adduna bi yëpp bu la wàcceeloon kaamil du la njariñ. yow xoolal, amul sax sens. nit kii gaañu lu mu soxla mooy ñu ne ñaanal ko yàlla na ko yàlla yërëm, jéggal ko, dugal ko aljanna. nit day gaañu da daan def bàkkaar bi, doon def bàkkaar bi, te ci biir alxuraan yàlla di rëbb ñuy def bàkkaar yooyu. yow nga gaañu doon def bàkkaar yooyu, ñuy jàng alxuraan naan yàlla na yàlla rëbb, ala laanatullahi, yàlla na yàlla rëbb képp ku daan def bàkkaar bi. yow ñu ngi lay rëbb indirectement, te ñoom sax yéeguñu ko. mbokk yi, alxuraan nekkul ngir ñii di dee, mooy ñi dee ba pare, waaye alxuraan ba ngay dund nga koy dund ak moom, di dugg ak moom, di génn ak moom, di ko jàng, di ko dund, topp sunna yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. foofu la lay jariñ. waaye nag boo jàngul alxuraan moom, yàlla nee na in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. suratu Yassin ci boppam, waaye li yundira man kaana hayyan, ngir ñii di dund la alxuraan. naam, waaye boo yitteelul alxuraan, bokkul sa programme, xamal ni fële tamit du bokk sa programme. naam, kon nañu sax ci alxuraan ak sunna ak jàngale sahabatul kiram radiallahu anhum. ci la suñu jàmm nekk, ci la suñu lumière nekk, waaye ci suñu taxee bés penc nekk. ku jàpp ci leneen, jàppuloo ci lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi ak sahabatul kiram radiallahu anhum, donte ni adduna bi yépp topp nañ lee, yow yemal rek ci lu yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabatul kiram ñu topp ci. yàlla na yàlla dugal ñu aljanna, booleen ci waa alquran, musal ñu ci pexem seytaane, musal ñu ci bokkaale ak bidaa, waaye saxal ñu ci yoonu aljanna mu yoon alquran ak sunna ak déggun sahabatul kiram. allahumma amin ya rabbi.